dal leer ak jàmm mbokki info 228 TV Sénégal yéen ñi nga xam ne saa yu na rek yéen a ngi suivre seen bi di fi tataane lépp loo xam ne moo di xibaar. gannaaw rek dañuy àddu da di wax ci mbir mu doy waar mi nga xam ne ñoo ngi ko nemmeeku ni ki tey ji fële ci Touba Mbacké mu nekk ab accident bu metti fële ci Touba Aliya di tombeek le 11 septembre ci atum 2025 di tolloo ko ci waxtu 11h ci suba mu nekk lu doy waar loo xam ne ñoo ngi ko nemmeeku ni ki tey ji muy accident bu metti benn boroomu jagarta ak boroomu oto rek ñoo daal di laalante boroomu jagarta ba nag moo nekk ku sonn loolu ma nga tëdd ca kaw tali ba gannaaw sapeur teewagutoon waaye ba gendarmerie moo fa teewoon di def ay enquête ak leeral lu doy waar loo xam ne saa yu na rek ñoo ngi koy nemmiku ci réew mi di Sénégal accident bu metti saa yu na rek ñi ngi koy nemmiku ci réew mi di Sénégal chauffeur yi oto yi ak ñi nga xam ne ñooy dawalkatu sareet yi dawalkatu jagarta yi war nañoo xoolaat bu baax naka la ñuy dawalee ci kaw tali yi ndax bakkan yi xam ne ñooy rootu bari na loolu état bi war na ko xoolaat kilifa yi nekk ci réew mi ak yi nekk ci dëkk bu mën a nekk rek war a jël ay matuwaay yu baax a baax ci naka la ñuy dawalee ci kaw tali yi ndax rek bakkan yi rotu ci kaw tali yi tey accident di ko waral loolu bari na maanaam bu ñu nekkee ci tali yi dañ du def ndànk loolu mooy waral yooyule accident muy nekk lu doy waar loo xam ne mooy indi li nga xam ne mooy ay accident yu metti ci réew mi di Sénégal loolu état war na ci bàyyi xel bu baax naka la ñuy dawalee ci kaw tali yi mu nekk lu doy waar mbokki info 228 TV Sénégal yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi suivre seen bi di fi tataane lépp loo xam ne moo di xibaar.